léegi sëlmal nga nee naa booy sëlmal bul def nii say loxo asalaamaaleykum lii baaxul nii sa loxo bàyyi ko fii bul def nii bàyyil fii loxo yi nga daal di tourné ne asalaamaaleykum rahmatullah asalaamaaleykum rahmatullah gis nga tourné fii daal di tourné droite tourné gauche waaw léegi boo paree sëlmal après na nga daal di ne astaghfirullah wax ko ñetti yoon après ne allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta ya dhal jalali wal ikram loolu nga wax ko benn yoon après nga daal di def subhanallah 33 fois subhanallah ndànk-ndànk subhanallah nga wax alhamdulillah aussi 33 fois nga wax allahu akbar 33 fois bul yàqamti muy 99 lu koy motal saa nga ne laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yàlla da lay jéggal say bàkkaar donte ni toll nañ ni puuritu géej yal na yàlla jéggal suñu bàkkaar mais na fekk nag nga moytu bokkaale ak li ni mel insha allah boo paree macha allah bul fa nekk bul jàpp nag ni mooy saa yoo sëlmalee rek yow da ngay nuyu ki nekk fii nuyu ki nekk fii déedéet loolu saxul ci diine nit ki bu dee yéen a ngi door a gisee mën nga ko nuyu mais jàpp ni saa yoo sëlmalee rek da nga waroon nuyu diw loolu baaxul insha allah nañ ko moytu